lii moom dafa yëg bëgg sëriñ bi doyloo gën ko doyloo suñu diggante suñu borom moom doy su mën a dolli ko nag ci kaw gën a xam luxatul arabiyya gën a am maxaarijul xuruuf mooy tax mu gën a mën a génn ci sëriñ bi liggéeyam bu rëy boobu mooy tax mu gën a génn ci saayir moom dara waaye mën koo génn ci saayir loolu nag lay loolu moom mbir la moo xam ne dama ko yéene woon ci taalibe yi yëpp ci murid yëpp dama ko ci yéene woon dellu si waat nag jëlaat loxo daal di ko jéem a xam jàng ko am maxaarij loxo di ko jàngi xasaay di loolu bindu woon naa ko ci mbooloom liggéeykat xasaay di bindu woon naa ko dama la waxoon ne xasaay di jar na nit jóg jàngi ba am xam-xam doon dellu si nag yem képp nag ci xasida yi di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa kon loolu daje nag li ngeen kon loolu moom na ngeen ko ci fonk lu mu yéex bu leen ci jëlul gaaw na ngeen am équipe boo xam ne ñooñu daañu mën a yëkkati xasida yi ci maxaarijul xuruuf waaw xam luxatul arabiyya noonu lu mu néew sax lu mu néew rek doonte kenn la wala ñaar wala ñett ak bu mën a toll rek loolu liggéey boo xam ne war nañ koo jógal nag jóg dellu gannaaw nag loo ñëwaat ko fas yéene ko yenn waaw lu am solo la ci xasaay bi noonu ma ko waxee rek dafa jaroon kenn ku ne bu ne dem jàngi xam ba am xam-xamu diine xam-xamu yàlla xam-xam lépp na fi loolu dellu si nag sa mbir yëpp nga yemale ko jàng xasida liggéey la ko Sëñ Tuubaa loolu rek lañ ko mën a joxe àqam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér Serigne Hamsatou Mbacké Asadul Xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér ak mboolem njabootu Maam Borom Tuubaa gi yëpp yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér kon bokk liggéey baa ngi noonu gannaaw ba nga xamante ni Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké yëkkati na kàddu yélee ku mel ni que Baye Fallou xasida yi Serigne Alxasan Diouf lu mel noonu ci la xamee ni murit warta am benn bëgg-bëgg budul bëgg-bëggu sëriñam ci noonu nag ci la ñu songee liggéeyu xasida yi ak waa axlu xasida yëpp ngir liggéeyal jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ngir nekk ci seen bëgg-bëggu sëriñ ndax sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké kàddu yooyu mu yëkkati rek firnde la ca loolee nag nekk liggéey bu mucc ayib ba nga xamante ni waa axlu xasida ñoo ngi ci def liggéey bu yéeme ndaka lañu war a goon mën a jàngee xasida yi ak maxaarij jàngin ko njàngin wér njàngin boo nga xamante ni duñ ci yokk duñ ci wàññee ñu nekk commission boo nga xamante ni commission bu mucc ayib lan ñoo nga xamante ni saytu nañ seenu xam-xam ci loolee ban màcc ca ñoo nga xamante ni am nañ ci xibra yaatu ci lool sawar ci saa su nekk mu nekk seen xëy ak seen gontu yemuñu foofu ku mel ni ki Baye Fallou xasida yi ak ñi bokkal liggéey bi daan saytu lu aju ci wàllum xasida yi kon képp ko nga xamante ni bindati nga sab xasida ba mu yegg nga bëgg ñu toppal la ko ci toppin bu wér boo ko indee fii ci Baye Fallou xasida yi Serigne Alassane Diouf des na ko toppal ci toppin bu mucc ayib muñu foofu dañuy def ay enregistrement yu am solo studio yoo nga xam dañ koy génne mbokk taalibe di ko déglu kon képp ko nga xamante ni ba ngaa déglu njàngum wér wàllum maxaarij wér duggal fi ñuy wax yaatal xasida yi telegram nga mën ko am son fa nekk yëpp dañ koo saytu ci anam bu mucc ayib topp ko ba mu wér ñu doon kaa dugal nga mën kaa teewlu yemuñ foofu am na enregistrement yoo xam def nañ ku mel ni ki Serigne Aboul Baraka Mbacké nekk sët si Serigne Fallou Mbacké ak Serigne Fallou Fall bu Thiès ak Serigne Abdou Lahad ci boobu diwaanu Mbour yemuñu foofu am na yeneen liggéey yoo xamante ni sumbaat nañ ko waa ahlu xasida bi kon nag liggéey baa ngoo ko toogaay amatul na ñëpp soobu liggéey yi ak waa axlu maxaaju xuruf waa axlu xasida ànd ceeg tawfeex tay siir di ñaan ñu daje ceeg waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bégale ci xasida yi rek moom la dul sëriñ bi diggam ak borom diggam ak yonent bi اللهم صل أبدا وسلم على نبيك الرسول السلم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل